excuse me de barke yow mal xuloo jël basar am ngeen jàmm tata may mu ne mii la laa ko def nag nañ def coono tata may mu ne am nga jàmm tata may mu ne yow lu ma la def yow xanaa patriote yéen jaxase damaa fa gisul tata may mu ne damaa fa gisul yow mbaa ngeen yabu la pour maa ngi ji de focus la moderniser rek excuse me de tata may mu na ndax talax-laxi bàyyi Sonko jeeg dajj jeeg lay bay Basiru ji dëgg yàlla dafa am nañ ci was lu àq rek maa ngi jéggul de kon loolu moo tax de mu dugg sa live bi naan la objection nga naan ma rejeté excuse me de patriote yi boo leen dégloo moom sama diggante yow du dem moom mooy loolu waaye dégg ci commentaire ñu naan xëri moom tata may mën a da koo mbàyyi yàlla danga maa bàyyi ma bàyyi waay xam naa li nga ne xëri li nga sañse nii lan la excuse me de tata may mën a information yi doy waar lii may bëgg a wax tey wax dëgg yàlla ku solul gilet non sécurité lay laaj de barke yow mal xuloo jël basar xoolal attaché ton ceinture tata may mun a immédiatement un scientifique raté a dit que le fleuve Sénégal bientôt sera à Ndar xam nga lii xibaar la moo tax ma xëy sol gilet parce que on sait jamais à tout le moment rek mën naa ñëw moo tax ma xëy laal bâche nii parce que wóorul à tout le moment le fleuve Sénégal peut quitter à Bakel et Kidira et rentrer à Ndar vraiment si rentre à Ndar moom mbooro moom kenn waxaale wu ko moom loolu tax ma xëy takk gilet nii laal sama bâche à tout le moment xëri mën naa soppi ko mool mën naa ne di xam nga ni lii duy xibaar kii ku bon a ngi xamu mën si ànd fi nga wax lii waaye ko yéenewul jàmm yow koy neel Sénégal àdduna Sénégal day tukki rek waaye ngàppooj waaye juut naa la kus gu ñuul kukk xam nga ni lii baaxul de yu mel nii nag a tax ñu naa ma tata may ma focusuma di ma booleeg yow maa ngi focus waaye xam nga ni lii duy xibaar information baare tata may mu ne excuse me ci faire pele ku corriger yaa xam xëri la sëtub Kocc Barma bi nee la 17 6e mois 1937 ak kaddu Ballaaji plus précisément ginnaaw yow mal xiyaam tata may mu ne moo tax faaw nga mbaay yàlla parce que fu ma juddool nit juddoowul faaw nga mbaay jéggal ma rek tata may mu ne excuse me de barke yow mal xuloo jël basar ñu ni le père de la nation Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye écoutez attentivement li gën a fës ci cukkeeri xibaar yi laa lay wax nii ñu ni le père de la nation Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye ànd naag Baye El Malick Ndiaye borom leelu jamaa ba barke yow mal xiyaam ñeenam ña ngay dajji di lay feseenee ñoŋal li nga xam ni moo di transport fii sunum réew Sénégal ci wa zaahiran ak wa baatiman ku corriger yaa xam man xërisa dëb Kocc bi ma ne Baye Bassirou Baye El Malick go paas yi fexe leen mu wàcc bala ñoo dem ci élection législative yi ndax dégg naa am na ñoo xam ni ña nga Koupantoum fa seenee foto seen Ndakaaru ci faire pele wàññoo les paas ku corriger yaa xam Baye Amadou Ba yee ci yàbbi alliance Baye Tiken Jaafa Koli nee na man nangu naa à part d'aujourd'hui man maay chef de l'opposition Baye Sonko ni ko yeex ngaa wax ndax ab tàppet nga waaye noonu nga mën a mel ab règlement moom ragal rek coowal règlement dugguma ci de coowal règlement dugguma ci man parce que dañuy suus ndikk indi la problème non Baye Sonko waroon dugg foofu de yow nee ko rek Baye Tiken Jaafa Koli point coowal règlement moom xajuma ci voilà on se dit la vérité nag Baye Sonko coowal règlement xajuma ci de voilà ok Baye Sonko ni ko ab ragal nga moo tax nga daan yónnee ñu lay waxal léegi nag comme nangu nga ni c'est toi le chef de l'opposition ci faire pele kaay ñu def débat d'idées rax ci dolli débat ba débat public lay doon ba ma coono ma ne xanaa Dakar Arena ngeen koy defee wala Grand Théâtre débat public moom waxuma la débat télé de débat public Grand Théâtre wala Sorano wala stade Demba Diop ci faire pele ku corriger yaa xam lii la Baye Sonko wootee Baye Thierno Alassane Sall yéeg ci yàbbi nee na ko loolu damay neex débat yi léegi nañ koy nay doon débat public face à face politique daa war di am Baye Jean Michel Sène ni ko yow tëjal sa gémmiñ kepp ko yow man ak yow combat la parce que yow it soxla naa la débat public parce que yaa ni woon AGR am nay luubal réew mi sot nan fi cuuraayu dëmmu de ci faire pele ku corriger yaa xam lii lan la am ngeen jàmm Baye Bougane Gueye Dany am nga jàmm mbaa kenn yabu la ay waay Baye Bougane Gueye Dany ca Tamba mandat dépôt le 30 lañ ko war a àtte incha allahu rabbi
tey nag laa xam ba xam procureur yi nekkoon seen Dakar ñu wari leen Tamba changé nañu wala changé wuñ parce que bàyyi Bougane li mu def nii perpétué man mi toog nii rek jugé naa ko perpétué kon vous les juges de Tamba nous vous écoutons d'ici le 30 incha allahu rabbi ku corrigé yaa xam ñu bàyyi xel de bàyyi scientifique bu rate bi nee na le fleuve Sénégal bientôt day kii tey ñu ko ñuus yow ban scientifique moo wax lii yow ay scientifique bi réew na de na yem sa kër rek fleuve Sénégal bu fàqee na la fekk sa kër rek yaag sa njaboot ku corrigé yaa xam soof nga trop ay fleuve kii soof na de soof nga trop information yu vulgaire yi ñu koy joxe le fleuve Sénégal dina fàq bientôt ñëw Ndar kii moo kan wax li yow bizarre nga trop information day normal sax y a un professeur qui a pendre son bopp xawma fan la nag waaw y a un professeur qui a pendre son bopp il est mort que son arme repose en paix ku corrigé yaa xam am ngeen jàmm Baye Ahmed Ndoye yéy na yàbbi ca université ndax démb daa mel ni université dañ faa sotti cuuraayu dëmm Baye Ahmed Ndoye yéy yàbbi ca ma ngay bënn ay bëtam di jooy ndax nee na université dañ ko politiser man xëri satub kocc bi ma ne ko yeex ngaa wax université ban koy politiser yaa ngi ànd ak Macky Sall lu mu def nga ne ko gongo tey Baye Sonko ñëw nga naan ñu université dañ ko politiser ca xaj ca jullu sa jooy yi dawul sunu yaram Baye Ahmed Ndoye am nga jàmm ana waa si bi yow booy ñëwaan Dakar indil ma Clémentine Baye Ahmed Ndoye am nga jàmm mbaa kenn yebu la attachez vos ceintures immédiatement ba xuloo dee xuloo ba tey xuloo Barthélémy Dias ak xëri satub kocc bee dàq ci xuloo yi mbaa am ngeen jàmm xeexu njaagalooy doon du jeex 3 jours sax xeeb nañ ko am ngeen jàmm maa ni Sonko yee mu ni ku ma ci boole sa ngelawale way jur barke yow man xuloo jur basar ku ko yaa xam ku ma ci boole sa ngelawale way jur Sonko yee Sonko yee bay Barthélémy Dias yal na nga màgget gu mbal lafañ sil maxa di doxat rek biir buy daw màgget bu la jige fóon la rek ni la bu faatuwul sax naa rek coonam nga jàmma ay ñu la moo tax ñu réew waa politiciens yi waxu loolu de Baye Sonko nag vraiment d'ici 6 mois moi je vais quitter Pastef parce que réew mi nag mi nga mel ni bëyoo amul borom Baye Barthélémy Dias la moo tax mu xëy ni en plein de la nii du ñu saaga ni ci faire pele ku corrigé yaa xam Sonko jomaay Sonko ko bañ ñuus la am nga jàmma maa ni sa ngelawali wayjur ak yow naa la coono Baye Bar kenn yebu laa di nga ko dégg ci wa zaahiran ak wa baatiman ku corrigé yaa xam nga incité ñu ñuus la Sonko yee ñu ngi koy bëgg a def hymne national bu Sénégal Baye Bar kaama lebal la ko ba pare fayal la ko sa jikko bon na sa jëmm ji ñun ñoo ci doyal moo tax man ma lay woyal Baye Bar oye tàccul awul Bougane rëkku njug xër yëngal ngéwël fen rek ngeen de am ngeen jàmm sa jikko bon na sa jëmm ji ñoo ci doyal mbaa kenn yebu la yow Sonko yee waaw réew mi xanaa amatul armée de réew mi amatul armée neen def ak man Sénégal amatul armée quoi armée nationale terre l'air mer suspendu wala Sénégal lan moo tax mu complexe ku siiw yow Sénégal lan moo tax ñu complexe ku nit ñi dégg yow alkaati war naa taxaw Baye Barthélémy Dias naa la turu Sonko laay bañ a dégg bu ma génnee ci biti ku tudd turu Sonko non armée nationale Sénégal nag buy ma neen dek coono Sonko yee oh oya uyo Sonko yee ku ma ci boole sax ngelawali way jur yi xasaw xunn sax kon lii moo tax ngeen may boole tata may mën a naan ko xëri fukki sul lii moo tax ngeen may boole tata may mën a naan ko xëri fukki sul alors ça ngeen foog naa bàyyi mu jàll ku ma ci boole sax ngelawali way jur ku saaga patriote rek sa ngelawali way jur yu xasaw xunn sax ku saaga patriote sa ngelawali way jur yu rey ay yoo ci faire pele ku corrigé yaa xam bu ma kenn xër dangaa réew nag voilà on se dit la vérité rek mais pourquoi il nous insulte comme ça devant le public mais Barmi mooy kan moom waaye Sénégal rek ngay gis politicien bu réew ba pare boo xam ne doxantoo mëq dóom
politicien léegi la moo tax koo ci gis yor na fetal yow fetal la yor moo tax muy attaqué di ñi ni gon la yor ba ënte mu lay dóor balu bopp ñu ngi koy topp ray goo xamante ne ba tey kenn xamul fu mu féete waaye la justice s'il vous plaît nag ñi heure bu waroon naa fekk ñu ngi ciy ŋaam nag leen def ak coono parce que yow man xuloo jël basar feeg fennement bu ci yoon waxul man je serai procureur de la république non ñi bu leen yàlla nag moo tax yàlla lu mu def rek noonu la yàlla lu mu def rek noonu la xëy xam mu doon procureur man ma doon procureur ah politiciens yi réew nañ nag Barthélémy Dias il a insulté toute la nation sénégalaise waaye Sonko yee ma fi ne Sonko ma tegal leen sa ngelawali wuy jur i ma fi ne Sonko ma tegal leen ah yéen a def seen petit convoi noonu wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin waaw fas gi ginnaaw ba nga xam ne jébbal nañ suñu kaamil Cheikh Sidi Mokhtar si la ñuy jox fas ak kan kàggu ko def si leen génne fas gi nag li ñu saafara mooy awrawu na képp koo xam ne da nga am jafe-jafe néew kàttan Lamine fas gi ba ma takkee ndig maanaam bu doon mu dem nga ba mënatul dara sa or soo takkee fas gi balaa man ñaari waxtu bu soobee yàlla di nga yëg sa bopp baax te fas gi bu dee mi sa ndig bu dee say dara dafa tàng fekk tekki woo ko mën ngaa ba jaayag fas gi boo ko takkee jëru ngay naan dara jëru ngay sangoo dara jëru ngay takk dara lépp loo xam ne jafe-jafe néew kàttan ak loo ko mënti jox soo takkee fas gi bu neexee yàlla di nga tàggoog moom fas gi nag képp ñi ma yàgg wax ñett ñoo xam ne bokkuñu buñ ñëwee ne ma sëriñ bi lañ ñu waxoon ci fas gi gisuma ko ma bàyyi joxe fas gi alay la si abda sëriñ baara mooy turandoo xayru xalxulaay sayyiduna